لك دار سلام ربي وتوبى ليكن Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ñu gën ko xam ci maam Cheikh Anta Mbacké wala borom gaawaan way juróom bu góor di Serigne Momar Anta Sali way juróom bu jigéen di Soxna Anta Ndiaye. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké borom gaawaan mi ngi jàng alxuraan ci wetu ñi nga xam ne ñu siiwoon lañu ci yoonu murit ku ci mel ni Serigne Dame Abdourahmane Lo ak Serigne Mor Seck. gannaaw bi mu noppee njàngam ci la dem ci wetu magam di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul mi ko tàggatoon ba tax mu doonoon ki mu doon borom gaawaan ku bëggoon Serigne Touba la doon topp ay ndigalam ba tax lu mu ko santaan noonu la ko daan defee. borom gaawaan doonoon liggéeykat bu mag daan yëngu itam ci wàllu njënd ak njaay waaye xolam bu yaatu taxoon na daan na dimbali néew ji doole yi. maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan bokkoon na ca ña demoon ca Gabon fekki ji Serigne Touba ca Lambaréné ci tukki boobee ba mu ñibbisee ci la wax taalibe yi ni leen Serigne Touba mi ngi dund ba tey loolu wute woon lool ak kàddu yi nga xam ne tubaab yi moom lañ daan biral. fukki fan ak benn ci weeru novembre atum 1902 gannaaw Serigne Touba ba mu jugee ca Gabon moom borom gaawaan moo demoon ca port daal di koy teeru gannaaw bi Serigne Touba Mbacké defee ca Gabon juróom ñetti at. looloo waral tey ji ci Daaru Salaam at bu nekk ñuy màggal bés bi nga xam ni mooy wane ñibbisi Cheikh Ahmadou Bamba ci kanamu taalibe yi. 1922 maam Cheikh Anta Mbacké bokkoon na ci délégation bi ñu yabaloon ca Tiwaawan ngir ñu yóbbu seen njaal gannaaw bi Seydi El Hadji Malick Sy wàcc liggéey. baax gi mu baaxoon moom borom gaawaan xol bu yaatu ba te mën a maye lool moo taxoon ñu daan ko woowee borom dërëm ak ngërëm. 1928 gannaaw at bi Serigne Touba wàccee liggéey moom borom gaawaan ca la dem ca Makkatal Mukarram ngir nag ziyaare yonent bu tedd bi weetu ci benn yoon mu àndoon ak Serigne Fallou Mbacké Serigne Mbacké Bousso Serigne Moulay Bousso Serigne Takko Mbaye ak ñetti taalibe di Serigne Modou Ndiaye Serigne Ibrahima Dia ak Serigne Mayoro Fall borom dërëm ak ngërëm moom nag dundam gépp mi ngi ko defee ca Daaru Salaam Cilmaxa ca Kayoor ak Gaawaan. fukki fan ci weeru mai atum 1941 moom borom gaawaan ci la wàcc liggéey. boo demee fa ñu ko denc ca Daaru Salaam taalibe yi saa su ne ñu ngay ñëw di ko ziyaar li ñuy ñaan kay mooy yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem amen.